bon surtout vidéo bi moo nekk nii bu téléchargement bi yeggee damay dem cliquer ci dossier téléchargement ma xool normalement téléchargement bi moo mujjee def day nekk ci kaw boo xoolee date bi aujourd'hui la pour ma lancer ko damay def clic droit ouvrir wala exécuter en tant qu'administrateur c'est la même chose bon am na machine yoo xam ne da lay exiger en tant qu'administrateur am na yoo xam ne da ngay def ouvrir bu la neexee tam mu ngi def double clic tak pour mu lancer ko bon ça dépend si logiciel yi am na logiciel exe yoo xam ni boo ko lancé normal day bañ danaa la pour nga exécuter en tant qu'administrateur bu boobaa da nga def clic droit exécuter en tant qu'administrateur bon initialisation zoom bi moo nekk nii d'abord dafay day initialiser récupérer fichier yi mu soxla si internet bi yëpp bon pour rappel il faut nga am connexion ngeen koy baax mu recherche fichier yi mu soxla voilà premier écran bi muy affiché moo nekk nii da lay wax rejoindre une réunion s'inscrire wala connexion bon lii dañ ko gis après ci vidéo yi ñëw merci de votre compréhension